dal leen ak jàmm ci xibaar yi li ci jot a fees dañ koy dooree nag mbirum Ousmane Sonko ba tey rek lañ koy dooree ak Bassirou Diomaye Faye candidature yi nga xam si ñoo bokk ci Pastef li ci mel ni ki nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko ñii nag candidat la Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy ak ki nga xam di Cheikh Tidiane Dièye mu nekk nag stratégie boo xam si nag ñëpp nag instant bi waaru nañ ci trop ndax xam ngeen ne bu baax a baax mu mii Ousmane Sonko recours bi nga xam si nag def na ko fële nga xam di ci conseil constitutionnel nag ñu ci bari rek am nañ ci yaakaar bu baax a baax surtout mandataire am bi nga xam si ne moom moo di Maître Ciré Clédor Ly am na ci yaakaar bu baax a baax na Ousmane Sonko mii nii daal dina doon candidat ci élection yi ci recours bi nga xam si nag def na ko na ci yaakaar bu baax a baax la rek conseil constitutionnel dina jàllale li nga xam moo di recours am boobu pour rek Ousmane